aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim wa anzirara xalxa wa rasaya wa jinna wa saytaane wal balaya bismillahi rahmaani rahim maa balaayi wa maha amradi wa biridatan xaaduli amradi asalaamaaleykum mbokki julli yi mbokki taalibe yi mbokk yi ñu topp fii ci seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bii ñu tuddee Jazbul Murid ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo yëpp ak ziar yi sunu yaakaar Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke di doole ñaan bu baax di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal Sëriñ Touba Cheikhul Khadim lépp yàlla na ko yeggale lépp loo xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko Sëriñ Touba it yàlla na yeggale lépp ci sagoom ba mu sumb yeneen tañ ànd ko ak moom di sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko waaye di ñaanal baax a baax jàmbaar yi Serigne Cheikh Jëmm Fall mi yàlla dogal tey mu toog ci bopp jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi sàkku ci murid yëpp ñu ñaanal ko ba yéeneem ak pas-pasam ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye liggéeyal waajuram wa Serigne Mourou Moustapha Fall lépp yàlla na ko yeggale ci sagoom di siyaar baax ak a ñaanal mboolem sëti Serigne Touba yëpp waaye mboolem seexi Serigne Touba yëpp mboolem taalibi yëpp di ñaanal mboolem jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mourou Moustapha Fall ba ci njabootu Ngunda Sa Bigué waaye tàmbalee ko ci soxna Fall Cheikh ba ci kër soxna maam Oumy Fall tàmbalee ko ñu njëkk a jox seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall ca Ndar ak Gànjool ba ci ñi nga xam ne jamono Sëñ Mourou Moustapha Fall lañ wàcc ci daara ji ñi fi Cheikh Ibrahima bàyyi ñëpp ku mu mën a doon rek ñu ngi bàyyi xel mboolem njaboot gi yëpp te di leen ñaanal suñu borom defal leen yàgg ak wér ak sutura ak xéewal ñu mën a liggéeyale sëriñ bi maam Cheikh Ibrahima Fall ci tool bi lii nga xam ne bàyyi na ko fi te tey ki ko fi yor muy sëriñ Cheikh Jëmm Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp di ziar bu baax a baax mbokk yi nga xam ne baaxoon nañ ñoo topp saa su ne xam nga ne sëñ Aline Badara ci jotaay bu am solo bi waaye tamit di jégalu bu baax ndax jotaay mel na ni xawoon na bër waaye lépp li ko sababoon nag xam ngeen ne weeru koor wi ñu bàyyi ko liggéey bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon na ko fi te mooy ndog yi xam ngeen ne saa buñ ci yegsee rek jotaay moom dañ koy bëral ba génn ci koor gi ndax ndog yi ngeen doon topp di ci ànd seen télévision Lamp Fall guddi gu jot ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp waaye mboolem ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp nga xam ne liggéey boobu dañuy wéy di ko amal saa su ne ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall foo waaye mën a nekk rek muy togg ay ndogu jox ko njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim tey nag ñu dellusiwaat tey ci jotaay bi waaye ubbee ko nag jotaay bu am solo boo xamante ne bii dañ ci ànd ak sunu kilifa muy sunu maam di ko xam lépp la ci nun muy Baye Bara Mbodj nag ñëpp xam ko ci kempaaruk Serigne Modou Aminta Fall waaye Baye Bara Mbodj moom Serigne Modou Mbodj bokk ci mag ñi njëkk ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax buñ ci tënk rek sëñ Aline Badara xam naa dañuy dellusiwaat gannaaw buñ joxee Baye Bara mu nuyoo gannaaw buñ la joxee nga nuyoo jox Baye Bara mu nuyoo waaye tamit jox jawriñ Serigne Cheikh Mbuub mi nga xam ni moo nekkal njabootu Cheikh Modou Falilou Fall tàmbale ko ci Serigne Fallou Fall fii ci kër gi nga xam ne tey mooy kër Serigne Modou Aminta nekk fii ci amokat di jawriñ ni Serigne bi fii ci Ndakaaru waaye tamit di soññ murid yi ñu ràññee ko bu baax a baax Cheikh Mbuub Baye Fall di ko ziar baax di ziar mboolem murid yi nga xam ne ñoom la nekkal fii ci njabootu Serigne bi fii ci Ndakaaru waaye di ziar baax mbokk yi ñuy topp yëpp sëñ Aline Badara xam naa jox la kàddu nga nuyoo ak mbokk yi mel na ne namoon nañ la xam naa xaw nañoo gis xar kanam bi waaye lépp rek ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay barki maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki téléspectateurs yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di leen ziar bu baax tàmbale ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir Mbacké mi Serigne Touba sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér waaye it ziar ak ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall jëmb mu fi maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngunda Fall mi sunu yaakaar àdduna ak àlaaxira sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ziar mboolem njaboot suñu Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ maamu di la ziaraat bu baax a baax waaw di sofe say kàddu di jéggalu mbokk yi ñuy seetaan saa su ne di leen jéggalu te di leen jéggal xam ngeen ni koor gi ni nga ko waxee liggéey bu rëy boobee nga xamante ni leen génn si maam Cheikh Ibrahima Fall yóbbu woon ñu ba réew yu sori it loolu rek moo ko waraloon waaye nag ñu tàmbaliwaat ko si jàmm alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan nag ngatanu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ñu ko waxee nag borom jotaay bi tey moo ñëw si jotaayam di sunu Baye Bara Mbodj sànq rek maa ngi naan ko xam naa ni moom buñ ko mënoon niñ ko bëggee
xëy na nag maggeek yaram wi moo ñu si xaw a jaaxal waaye daal ñaari ay bés yu ne maanaam jotaayam la wala weer wu ne jotaayam la te incha allah loolu moom ñu ngi koy ñaan Cheikh Ibrahima bu wër a wër di ko ñaanal bu baax suñu borom kattanal ko yàggal ko fi loolu tamit def wër moom ak sangam yu tedd yee di suñuy sang yu tedd ya njabootu ko Serigne Modou Aminta Fall Murid Sadikh yàlla na suñu borom dolli ngërëmam waaw te tax ñu si barkeem suñ si tuddee Serigne Fallu Fall mu Serigne Modou Aminta suñu borom yàggal ko fi loolu tamit def wër waaye te jëwriñam ba Serigne Moustapha Fall Mbar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Modou Aminta ak mboolem waa ñaari Baye Fall Serigne Cheikh Mbuub Baye Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax nga xamante ni mu ngi fii moom fare fii si ñaari Baye Fall ci géejawaay di ñaan suñu borom gën laa kattanal ak mboolem njaboot gi rek kon mu ngi noonu sëñ Mamour fas yéene dalal suñu baay waxtaane nag lu jëm si maam Cheikh Ibrahima Fall ak i meloom loolu moom xam naa ni ku déglu daal da nga dégg incha allah. jërëjëf sëriñ Aliou Badara Ndim ci nuyoo bu matale bu am solo boobu sëñ Cheikh Mbuub ñu jox la nga nuyoo ak mbokki Baye Fall yi jàkkaarloo ak moom. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf sëñ Mamour ñoo ngi jiital ak nuyoo sëñ Mountakha Mbacké muy fii sëñ Touba ñu siyaar nag suñu kilifa ak bopp di Cheikh Fallou Fall moom sëriñ Modou Aminta Fall ñu ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko te kàttanal ko ak jëwriñam bi baax ja sëñ Moussa Mbar ñu ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko te tënk kàttan di siyaar yi jataay bii suñu kilifa jataay di sëñ Bara mii di ko siyaar di ko jaajëfal di ko siyaar bu baax a baax di ko nuyoo di ko wax nag ne yàlla na suñu borom lii mu nekk tey jataayu tey bii defe na ci ngërëm ñii maa leen di siyaar baax a baax sama wóllëre ngeen say mbokki taalib yéen di siyaar mboolem mbokki taalib bi yëpp nag yaa ngi jëf tubaarkàlla jërëjëf sëñ Cheikh Mbuub ci nuyoo bu am solo boobu sëriñ Bara asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulillahi allasi jaala ahmad alqadimi qudwati samaan kama jaala simaami ahli samaani ala yaddi il karim wantaqabahu wa sayarahu qaadiman li sayidi almursalin alayhi salaatu wasalaam bi talabi minhu kama xaala ridwanullahi alayhi raama rasulullahi min ilahi kawni qadimahu wa abdullah wa baad nu ayikum taiyat al islam assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam di sant sayxul qadim di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine di ko jaare nag ci Cheikh Modou Falilou Fall mi nga xam ni lii moonu ko daan defal lool boppam noo ngi ñaan sunu borom dolli koy darajaaki leer ak ñam fa nekkal di tàmbale siyaare bi ci Cheikh Sidi Mountakha Mbacké xalifatul am fi tarixatil muridiya di ci teg sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi jëwriñu Baye Fall yëpp di siyaare murid yëpp di siyaare it sunu bunt ci moom muy sëriñ Falilou Fall jëwriñu Cheikh Modou Aminta Fall di ko jaare ci jëwriñam Cheikh Moussa Fall Falilou ak njaboot gi yëpp di leen siyaare yéen ñi nga xam ne it yàlla dogal na ngeen di njaboot ci man di doom di sët te ngeen di sonne loo xam ne ñëpp la war mooy sonn jëm ci sëriñ bi ku demee nekk Aliou Badara Ndim ak ku demee nekk Mamounu Ndaw ak Cheikh Mbuub Baye Fall mii nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk ci kërug Cheikh Ibra gii ci amoo kaat ak bokki taalibe yi fa nekk yëpp noo ngi siyaare ñëpp tey jéggulu ñëpp it nag tey jéggale tey massaw ci coono yi ndax bis bii day yéen sonne ngeen ko lool te dara waral ko lu dul ak bëgg gu yaatu
ndeddul ngeen xam ci man du lu ma man waaye yaakaar ngeen ko waaye wax ci Cheikh Ibra moom daa yomb tàbbal ci noppub taalibe ndax koo xam ne boo dee jërë jëfa Cheikh Ibra moom mu fees ko del bu dee lekk mu regg ca bu dee naan mu màndi kooko wax ak moom ci Cheikh Ibra da koy daal di yomb kon noo ngi leen ci masawu lool tey jéggulu nag ak bëgg gi nga xamante ni moom la Serigne Touba woote woon wax dëgg jàng naa ko sax waaye Cheikh Moustapha Fall Darou Bayre ñu naa ko Moustapha Fall Mbar di jëwriñ Cheikh Modou Amin Tafal jëwriñ Serigne Falilou Fall jëwriñ Cheikh Modou Amin Tafal dina faral di wax ni sëriñ bi de bu woote woon ci doole dana bari ñu ñëwul bu woote woon ci wërsëg it dana bari ñu ñëwul bu woote woon ci xam-xam it dana bari ñu ñëwul waaye li mu woote moom ab lafañ sax mën naa ne këram ub làmb joojee muy woote ñuy mooy am mooy lu mu woote mu ne bëgg bëgg nag koo gis mu am ba raw ay moroomam aw bëgg yi na moo ko rawale waaye koo gis nag mu dellu gannaaw la mu bëgg ko delloo gannaaw ndax daa bëggul lu yàlla bëgg te nit mënut a ñàkk bëgg faaw nga bëgg kon ndokk bi nu yàlla dimbalee ba nu bëgg sëriñ bi Cheikh Ibra it lool rek moom la toppe woon sëriñ Touba da koo bëggan ba ni sëriñ Touba waxee la boppam ne yonente bi alayhi salaam kat toppewuma ko lu ma ñàkk ba di ko wut ci moom ñu ne ko loo koy toppee mu ne ubbu saati yi jëmm ji daal laa bëgg ba awma ci sago walaay Cheikh Ibra it loolu la wax moom wax nañu ko cet ba tey ci ay misaal ci rëdd woo ñuy wax ne da ko rëddan ci njaarim di woote di woolu ko waaye booba it sëñ bi daa day jàngale Cheikh Ibra rek ndax xamal na ni moom Cheikh Ibra bu dikkee dana yéggi rëdd wi moom waaye da koo bëgg woon nag ñi fi nekk ba ñu xam ne bokkuñu pas-pas ndax ba mu wootee te ku dikk ñu ne la sëñ bi ne rëdd wi ku ko jéggi te wóowu la sawara yey la ah sëñ bi kay lu mu wax dëgg la dañoo daal di dandu toog fee waaye wax nañu ni bi Cheikh Ibra ñëwee nag moom waaxu jëm ci rëdd wi am ku ko dogale ne ko moom kat am na lu mu waxoon ci rëdd wi mu ne lu mu wax di dëgg la ñu ne ko daa waxoon ni ku ko jéggi fekk ko ci biir te woowu la sawara yey la mu ne wax na dëgg de daal di koy jéggi dem ci biir ba ni mu siyaare sëriñ bant wax nañu sëñ bi daf ko ni Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax fekkoo foofu fere yi mu ne ko aha kay mu ne ko wax nañ la dara mu ne ko waaw waaw mu ne ko lu tax nga jéggi rëdd yu nag mu ne ko Mbàkke man damaa ragalul sawara bëgguma àjjana yow mii laa bëgg te foo ne ma fekk la fa kon loolu muy ubbu saati yi te yonent bi alayhi salaam moo wax ne al mar'u ma'a man ahabba as cam yàlla na bëgg lu yàlla bëgg ndax bu yomal xiyaamee la nga bëggan des na leen boole bu ñu la booleeg loo xam ne nag neexu la te yaa ko bëggoon day daal di metti waaye bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra wax dëgg yàlla doy na tegtal tey nag nuy jéem a waxtaan ci Cheikh Ibra ko meloom Cheikh Ibra ak aw meloom dañoo wax ni nit lépp lu muy def te bàyyiwu ko rek noonu la mel dellu si nit lépp lu muy def te mënu koo baax noonu la mel loolay meloom waaw leer na te yonent bi alayhi salaam dafa wax ni man araada maalahu indallaahi fal yansur maarillaahi indahu boo bëggee xam nu yàlla toll fi yow boo bëggee xam noo toll fa yàlla seetal ba xam nu yàlla toll fi yow bu la wóoree ni yàlla moom gëm ngi ni moom képpay borom lu am moo ko def xamal ne yàlla dugal na la ci biiram waaye boo amee foo koy teg ak foo koy yemale rek xamal ne yàlla it am fu mu yem yow Sëriñ Tuubaa it noonu la meloon jamono yoo xam ne dem nga ba Sëriñ Tuubaa gënal la lu dul moom mu woon la li tax mu gënal la lu dul moom dootoo jéem a gis leen ndax da ngay gis lu doy a gis boo ko dendalee leneen nag mu bàyyi la ak loola te musal la tuuti ndax Sëriñ Tuubaa du xeeb kenn te du ñàkka du xañ kenn waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ginnaaw moom ay waxam dafa bokk ci lu jullit yi war a dégg te di ci jikkoo
al imaanu bil qalbi wa nutqu bil lisaan wal amalu bil jawaarih yonent bi alayhi salaam moo ko wax ngëm boo déggee ko naan damaa gëm dëgg bu dee dëgg xol bi da koy feese waaye bu feesee nag bay tuuru la koy tax a tuuru mooy làmmiñ da koy wax ba borom du ko tey waaye làmmiñ yu nag bu ko dee wax faw ay cër jëf ko bañu ni ki li mu doon wax ci la ne nga xam ne kon bu ñu nee Cheikh Ibra ku bëggoon Serigne Touba la nit ñee dem ba di ko wax waaye waxu ko woon ci làmmiñam da ko doon def ñuy gis bëgg ko bëggeen woo xam yemu ci kenn ku yàlla bind kenn ku yàlla bind ku Cheikh Ibra yem ak yow ci bëgg Serigne Touba amul waaw lan moo tax mu bëgg ko li Serigne Touba bëggee yonent bi alayhi salaam loolee la wàll Cheikh Ibra mu bëggee ko moom ndax yonent bi alayhi salaam moo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw li yasmut bu fekkee gëm nga yàlla gëm bis pénc deel wax aw yiw te noppi waxuñu wala nga noppi waxuñu ko deel wax aw yiw te noppi aw ji moom bu ko firee wala mi ngi mel ni li ñuy wax tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyaati aw yooyu du walla yett yi dañuy yoon a ànd rek nga door a doon murid tuubaa texe ñu ne xaa mu ne li abdin ñeel na jaam muridin bu na ma dem ci yàlla ñu ne jaam yi kon jëpp lañu mu ne saadiqin lahumu nag ki nga xam dëggal na nit yàlla yi nga xam ne musuñoo def dara lu yàlla yi tere te musuñoo bàyyi dara lu yàlla digle ñooñu tax Sëñ Tuubaa di wax de ñooñu day ki leen dëggal dëgg-dëgg ci nan la leen di dëggale yett yi da koy boole bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyati da leen di bëgg ba mu dëgg ci moom ñu gënal ko boppam mu di leen liggéeyal te duñu sonn naa lu mu am jox leen ko ci addiya loolu Sëñ Tuubaa wax kooku day Cheikh Ibra xanaa noonu yi nag mooy doxinu Cheikh Ibrahima Fall digganteem ak Serigne Touba ci ak diggam nga gis Serigne Touba am lu mu lim loo xam ne boo ci seetee Cheikh Ibrahima na ko Cheikh Modou Falilou Fall waxee woon rek noonu na jëfi Serigne Touba jëfi Cheikh Ibrahima la ku tedd ki di bind mbindum ku tedd ki la Cheikh Ibrahima di jëfe kii di bind kii di jëfe yent la Serigne Touba dendale ni ab jullit munta doon jullit bu wér te yent yi nekkul ci moom ñeent yooyu yan la dañu yan baqi lil mu'mini arbaatul asyaa boo gëmee yàlla gëm yonent bi ñeenti mbir di nga ko gànnaayoo sëg njullit door a mën a dox ndax mooy matériel bi ngay liggéeyee ñu ne ñeent yi ban ak ban la mu ne daabatul faare a wa daarul waasi a wa siyaabul jamila wa siraajul muniiru dangaa war a am warukaay woo xam ni foo jëm mu yóbbu la fa te bu mu doon wu yooy dangaa am loo war a war foo jëm mu yóbbu la fa te bu mu doon wu yooy dangaa war a am kër gu yaatu goo xam ne ku ñu nga xacce ak moom te du ngeen buuxante dangaa war a am bu muy rafet yoo xam ne foo jëm man ko toilettoo te dootul xar dangaa war a am lampe bu leer boo xam ne foo dem te mu lëndëm nga nit ko te du burle ñun yooyu lan la nag bu ñu la ko forom fàcceelee di nga xam ne Cheikh Ibra ko am ba mu doy dañu daabatul faarihatu al aqlu daaba ju rëy ji moo di xel mu rëy te rafet ku dul Serigne Touba Cheikh Ibra la ko ëppale xel mu rëy mi te rafet a tax mu mën a tànn ci biir mbindeef yi Cheikh Ahmadou Bamba ba romb ñëpp ñu di boromi xam-xam mu ne moom lay seet xel mu rëy te rafet a ko may wa daarul waasi atu as sabru di wër koo xam ne kër gu yaatu gàngo di wër koo xam ne boo ko gisee fitna di jale cay fekk ak toroxtaani saa'ir ji ak yabel gi ak kàddu yu ñaaw yi ñu lay sànni bu fekkee mënoo ko aberse ci sa bopp
doo mën a seet ku mel ni Sëriñ Bamba. la ilaha illallah. moo tax mu ne wa daarul waase as sabru. ku dul yonant bi doo Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima la gën a mën a muñ. ndax bi Baye Fall laata agsi fii dégg na lu jar xaroo. la ilaha illallah lu ne dégg na ko de. waaye ak muñam àgg na ci xam na ni ki mu bëgg kenn kee te gis na ko te bu jëmee ci moom te dëppul dina am li mu bëgg te bu ko amee ku ne bëgg di moom. ki mu jëm ci moom. moom xam na ne am na li mu bëgg. te digganteem ak si Ahmadou Bamba dara mun fee dox. ndax mas na wax nañu ne am na ko mas ne moo faal ñi lay wax yu ñaaw dangaa munta xeex ak ñoomam danga ko déggul mu ne yëngal lu ma déggul ci jamono kenn mënu ko sàkkantuma lu ñuy wax waaye yaar yi ma jaral jote kenn duma ko def ñu ne ko yaar yi la jaral jote faal lu mu doon mun ma yor sama addiye ji di ko yor sëñ Bàmba nga ni ma du fa egg mbaa may tudd yàlla nga ni ma du fi jibe yaar yii ku ko def ak man dinaa summi ko te bu ma summi ko yow dootoo woddu kooku mooy muñub Cheikh Ibrahima Fall mooy kër gu yaatu gi kër gu yaatu Cheikh Ibrahima ko amee mooy yaatu ba mbiram àgg fa mu ko bëggee woon ba kenn ku ne di ko toppandoo barab boo dem ñi nga fay def ñi fi Cheikh Ibra di ko tuddee li tax ku ne bëgg a doon ab Baye Fall mooy mbaa nga bëgg a am ab Baye Fall Baye Fall dafa gën ci barab bu fa xësee ba nekk la fa war a manqué bu ko mënee am du fa manqué dana ko indi Baye Fall dëgg-dëgg du tooñ te di ko tey te ku ko tooñ mu jéggal la Baye Fall du gis ko lott ñu dend te wuru ko te dimbaliwu ko ca lott ga mu lott tam man koo faj Baye Fall du tàggoog baatub laa ilaha illallah te Baye Fall dañu réer nag Baye Fall du iñaan Baye Fall du tayeel du nay loolu noonu ko royee ci Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine kon kër gu yaatu gi moo di muñ Cheikh Ibrahima amal na kër googu wasiyabul jamila mbub mu rafet ba man koo waaje fu ne ñu ne mbub mu rafet mooy lan mu ne ay alxayaahu kersa laa moon be ni sëñ Tuubaa wax kersa ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ibrahima amoon na ko lan mooy kersa lamsal ay bët taxutaam kersa bañ a wax sa yëtt taxutaam kersa sëñ Tuubaa dane wastaxyi min nasari rabbikal alim fa adamul ayyaa i siimatu la im amal kersa ci xool bi la sa boroom di xool ñàkk kersa jaam digganteem ak boromam mooy màndargam bon moo tax Cheikh Ibra ak baaxam dafa landewoon ndax nëbbuloon ay ñaawteefam nit ñi yàlla la jomban mu gis ay ñaawteef ci moom moo tax du ko wax du ko def nit bu dee jaamu yàlla du wëlbati ko fab boppam rek ni nit ñi duñu ma gis ma def nangam danga naa yàlla mi dara umpul laa fas yéene du gis ci man ay ñaawteef te am ca positif te loolu la Cheikh Ibra defan moo tax Sëriñ Tuubaa ne wastaxyi min nasar rabbika al alim amal kersa ci xool bi la sa borom di xool te dara ump ko wa adamul ayyaa simatu layim ñàkk kersa kat ju dox diggante jaam bi ak boromam mandargam bon la mu naqaree faj lu dul mu jóg ci rek kon mbub mu rafet ma mooy kersa Cheikh Ibra amoon na ko wa siraajul muniiru al ilmu lamp bu leer bi moo di xam loolu moom nit ñi war nañoo xam ni Baye Fall yi dañoo tiitarawul jàng waaye jeexal nañ téere yi xam-xam munta weesu loo pratiquer ba def ko ku dikk ni nu mu ko defee ak di seet ba xam ban pana la tëral te bu ñu la ko joxee nga moom ko te doo ko defaraat Cheikh Ibra musta defar ci kër Serigne Touba lu ñuy defaraat lu mu mas a def rek aw na yoon ku toll ni sëñ Bamba bu dikkee ni ko xaaka saa sa borom nii la ko bëggee woon kuy def lu yàlla bëgg mënatu laa bokk ak kenn aw melo xanaa ko la roy kon loolu Cheikh Ibra moo ko lamboo ñeent yi Cheikh Ibra da ko jëriñoo melowoo ko di ko def ba nit ñi xam ni kii lii muy def dañu ko xamagul woon waaye moo jëkka nite ku dul Sëriñ Tuuba waaw
ñu jëlsiwaat bàyyi ba rek sëñ Cheikh wax dëgg yàlla jotaay bi day mu ne nag ngërëmal maam Cheikh Ibrahima waaw tubaarkàlla sant nañ baax xam nga dañoo bëggoon xamal rek bàyyi xel jotaay bi lu ñàkk ci biir réew mi bitim réew yëpp ñu ngi ñuy topp bu baax jëmm ji di waxtaan ak yéen muy sunu maam Serigne Bara Mbodj miin nañ ko lool nag ci télévision ci rajo Lamp Fall bu Touba ci 97.4 moom sunu baay Ibrahima Dia ko ziar bu baax a baax émission boobu ñuy wax daaree Maam Lamp nga xam ne depuis ba rajo bu ubbee ba tey jàmbaar ja Serigne Modou Falilou Fall moo leen fa teg ñu di ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall waaye mu jëmm joo xam ne itam sëñ Alioune Badara xëy na am na lu bëri loo xam ne mbokki taalibe yu umpale nañ ko ci moom mooy moom mi woy juram Serigne Modou Mbodj xam nga ne ca mag ña la bokk na ci mag ñi njëkk àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi di wax ak yéen baayam Cheikh Ibrahima Fall daraan wax ne su ñëwee ci sama kër ba dem kër gi bég ma bég njaboot gi bég te dana fa bàyyi dépasse bu weer sëñ Modou Mbodj bàyyi moo njëkk a jox Cheikh Ibra Fall oto loolu mat naa xam le nag ca mag ña la bokk te Cheikh Ibra daana wax ne l'islam su dem na kaamil la su lëjee kër bàyyam dañ koy lijjante ke sëñ Modou Mbodj te loolu defe naa du ñàkk ñu xam ne ko ñiy seetaan danañ ci dellusiwaat ci kanam wax ne sëñ Modou Mbodj moom moo ko meññ nag mooy bàyyam ñu xam ne nag kon moom kilifa la goo xam ne lii ñu am ci moom tey Cheikh Ibrahima rek a tax waaye yombul nag waaye ñu ngi koy sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi moom jotaay bi sëñ Alioune Badara dëgg la sëñ Mamour macha allah da di dooyu mag te fa mu tàmbalee wax ji maanaam doo bëgg sax mu daaneel ndax te it sëñ Mamour li yéeme si jotaay Baye Fall lay jëkk a wax sëñ Mamour soo déggee wax ji yar ak teggin gi nga xamante ni moom la àndal ci kaddu yi ni muy toftalante ak njàngale mu leer mi macha allah tey ñi miin kaddoom ci jotaay boobu ngay wax daaree Maam Lamp ci rajo Lamp Fall loolee nga xamante ni si ndigalu Serigne Modou Fallou Fall bu baax ma yàlla sunu borom dolli ngërëmam nga xamante ni mu ko waxee sànq nee naa ko dinañ ko baamu ba àdduna gépp dégg ko nga xamante ni moom mii mooy làmmiñam xam nga ne loolu du lu ndaw te ku xam Serigne Modou Fallou Fall loolu sañ ma ko fi sax di wax ni ndax ku naqaree waxal wala wax si place am kon kooku waa ndax melo ak sàmm ga ndax booy gis di naan buñ doon seet ku gën a yaru ci àdduna bi ku gën a sàmm si àdduna bi mun nañ ko kaa takkal moom sëñ Modou Fallou Fall loolu moom ñëpp nangu nañ ko sëñ Maodo dafa ma sax benn wax IAM mu marqué ma lool étudiants yi foofu daf na leen sëñ Modou tamit buñ ko indi woon fii tey waaw di ko waxtaane ci wàllum njub ak yu mel noonu nee na seen téere yëpp dañ koy lakk du jar ngeen dañuy indi sëñ Modou Aminta rek exposé fii du jar ngeen di jàng beneen téere loolu nag kon day wane ne sëñ Modou Aminta moom foofu la nekkoon maanaam moom dafa matale woon lépp man na damaa jàpp ne man ci njàngat mi ma def ci moom ci sama xel mu gàtt damaa jàpp ne cassette bu Cheikh ba defoon la rek bu yàgg jamono yii nag jamono yii nag nga xam ne ay 84 ba jàpp 2006 ñu indiwaat ko teg cassette bi man loolu laa jàpp man noonu laa dundee sëñ Modou Aminta damaa jàpp ne daal maam cassette la boo xam ne ci misaal bu doon film dama naan dañ ko joué woon ci Cheikh ba ba maam indiwaat ko tegaat ko rek ci misaal man noonu laa ko jàpp moo tax sëñ Mamour xam naa ne bu ñu joxee sëñ Cheikh Mbuub ndeysaan ba noppit gis nga li mu wax si wàllu xel muñ kersa ak xam-xam loolu nga xamante ni moo tënk maam Cheikh Ibrahima Fall te loolu buñ koy wax moom moo war a tënk Baye Fall loolu moom dinañ ko gën a saraal bu soob yàlla te it dinañu dikkal ci yenn ci njàngalek sëñ Modou Fallou Fall moomee nga xamante ni lu mu la waxaan téere la maanaam moom boo ko fekkee jëmmam rek maanaam mun nga see jàng lu bare si jotaay bi lu mu gàtt sëñ Mamour bu Cheikh Mbuub tubarkàlla sëñ Cheikh dégg nga fi Baye Bara daanal ba tey ñëw na ci dellusiwaat na ci kàddu mi mujj Cheikh Ibrahima melaw Cheikh Ibrahima melaw la kenn xamul waaw sëñ Mamour moom day sëñ Bara daa teel a yóbbu nit ñi fu sori waaw ndax fi mu aj baar bi moo sori moo tax daa ñun tey wax waruñu ndax sëñ Bara moom neexut a jokkal leen tey ay kaddu wa rawatina li Cheikh Modou Falilou Fall waxoon ci moom ne mooy aw làmminam koo xam ne mooy làmminu Cheikh Modou Fall ci jataay te kenn ku ne xam ne Cheikh Modou Falilou Fall ca melo wa taalibe ga dal wa doxin wa loolu moom képp koo xam ne daje woog Cheikh Fall jamono nga dajeeg sëñ Modou Fall jamono aw doxinam ak jëfinam ak meloom war ngaa xam ne melo Cheikh Ibrahima Fall yëpp daje woon na sëñ Modou Fall loolu nag bari na lu nekkoon ci moom loo xam ne ñi nekkoon nag moom jaxasoo nag moom da nga ci xam lu bari ndax laago la yoroon sëñ Modou Fall daan wax naan ab murit daa war ji koy laago mais kenn laago war ngaa xam ne laago ca doxin wax nee na bu agsee
ci toogin war nga xam ne kii toog melo yu murit la yor ci bu jëfee nga xam loolu kon kii topp ak murit ba ci bay nelaw nee na bu tëddee nelaw am murit bu tëddee nelaw nga xam ne kii nelaw am murit la kon ak murit bàyyiwu fi kenn fenn waaw kon melow Cheikh Ibrahima Fall daa bëri jamono jii ñuy tudd Cheikh Ibrahima Fall yor seen melow bopp jàpp ne loolu ci Baye Fall la bokk fekk bokk ci Baye Fall ak Baye Fall yar ak i teggin ak taalibe la sëñ Wende Fall woote ne mooy Baye Fall te Seera Fall foofu la tegoon tànkam kon nag sëñ Bara mii dañu bëgg mu yaatal suñu borom yaatal ab dënnam ba mun ñëw gindi ci Cheikh Ibrahima Fall ñi mel na man nga xam ne danoo amuk bëgg te amuñu xam te fu ñu toll naan Cheikh Ibrahima nee na ak di jëf noo xam ne Seera Fall bëggul woon noonu kon nan suñu borom dimbali yaatal dënn sëñ Bara ba lim ñuy wax ñu mën koo dégg te taatan ko baax a baax ca melo boo ko baal daa toll foofu waaw waxtaane Cheikh Ibra dafa jot na ndax comme sëñ Bara wax na ko léegi moom mooy ki nga xam ne moom la ñu sëñ Tuubaa joxañ ngir ñu war koo topp te Cheikh Ibra nag moo waxoon ne jamono lu mu dox ak lu ca mën di bokk dama ko daan def Cheikh Ibra ne luñ ca génn ci la waaw lu ma daawul def it luñ ko ca boole du ci mas naa wax sax maam Cheikh Moudou Fatma ne ko na ngeen ma xool bu baax xàmmee ma bokk ma sëriñ si nga xam ne ëllëg yomal xiyaam day soppi seen xar kanam yàlla da leen di soppi ba kenn du leen xam daal di wax Cheikh Moudou Fatma ne ko nii ngeen ma xamee nii laay dekk wala suuf du ma lekk Seera Fall waaw sëñ Mourab laay ñu ko wax ca waxtaan muy Sadix seen Cheikh Baye Cheikh Moudou Fatma kon Baye Bara dañuy desuwaat ci melow Cheikh Ibra yooyu des na ba tey war nañoo mën a xam melow Cheikh Ibra waaw ndax lu tax muy am solo ndax am na lu bari lu gane si Cheikh Ibra wala lu gane si Baye Fall tey jii na kon leeral melo yi da ciy am solo ngir ñu gën a mën a xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci melo ñu mën a xam it Baye Fall nan la war a mën a waaw xam nga lii nekk ci ñu tudd Baye Fall te doonuñu ko l'islam bii da cee am ci ñi nekk ci jàkka ji te jàkka ji ñoru leen est-ce que yàlla musal loolu dafa am fépp nag bu yàlla waxalee boppam yonante bi jot leenu atlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimi salaata inna salaata tanha anil faxsai wal munkar nan seet ba xam ñu ngi koy utiliser nit jàngal la wax jàngal tëbul rek ni la julli dala ne jàngal boo jàngee ba noppi nag nga xàmmee farata yeeg sunna yi nga taxawal julli yi juróom boo jullee ba noppi nag bu ma wékk bor man yàlla ndax xamoo nangu na nu ma am déet xamoo nangu na ma am déet inna salaata tanha anil fahsai wal munkar julli day teree def lu ñaaw ak lu ñu sib ku mun ta bàyyi fen ak jëw ak rambaaj ak lekk riba tooñ ak rëy ak kiñaan sa julli setalagu la ah bari waa na jàkk yoo xam boo ca duggee tey dafay julli bu fa sab kalpe rotee nga ñàkk ko bu lislaam bi dëgg woon ci ñoom duñu fori fi jàpp di ko yóbbu bari na jàkk yoo xam ne dañu fay dugg yu bale ngànnaay bëgg a xeex ak ki ñu bokkal sa pesi loolu bokkul ci julli ah nga xamante ni julli dalaa war a tere faxsha ak munkar waaw yu bon yooyu ñaawteef ak lu ñu julli day leeral xol laabal ko dañuy wax ne borom julli gu ñu nangu bu doxee ba gis kuy def lu bon du ko xam ndoxum bëtam munta gis lu bon lu baax képp lay gis kon julli yombul moo ko màndi ci baatab laa ilaha illallah ñooyam baatab laa ilaha illallah bu ci saw yaram suuxatoo ba sab xol fees ci dell mënatulaa xam lu bon boo gisee lu bon lu baax lay noonu da koy yàlla da koy filtré boo déggee yonent bi am turu usnul xayri nopp borom nopp bi yiw yonent bi alayhi salaam boo doon saaga moom turu yàlla lay dégg xamul wax ju bon boo ko waxee du ko xam moom kon nit bu nekkee ci mbir la ma ca nekkee na yàlla képp tax bu yàlla dong taxee bu la ci yàlla fekkee di nga xam ne nekkal nga yàlla mbindum Sëriñ Tuubaa dafa jàngale ba tey Cheikh Ibra Fall boo déggee mu ne faxtan ni moo xamsan xubay la xams kama bihi amara xayrul ins na ngeen màng juróom lu jëkk juróom ni ko yonante bi diglee mooy xayrul ins mooy ki gën ci nit ñi juróom yi nga war a def balaa juróom yi dëkk xoolal ba xam Cheikh Ibra def na ko wala defu ko yëf yi lu yomb dégg la juróom yi ah ñu ne juróom yi bala mu ne awalu as sababu xablal aram yi bu njëkk bi mooy bi nga nekkee ndaw boo jëmul ci yàlla bay doon mag doo ca mën a làggi Cheikh Ibra ak ndawam gépp ci yàlla la ko nekk ba xëy am fanweeri at ak juróom-ñaar doo rewuti Sëriñ Tuuba bu ca làggiwuloon bu dikkee fi Sëriñ Tuuba doo xam nu muy toogee
ci la ilaha illallah awaluha sababu xabla al arami bala ngaa doon mag da ngay fab ndaw gi jox ko yàlla ci du dëgg dëgg la tànni ma xam sal xubay la xas kama bi amara xayru insi awalu a sababu xabla al arami wa mislu a si ato xabla sàqami ñaareel ba mooy bi nga amee ak wér jëmal ci jub bala ngaa wéradi gis nga lu nit dëng-dëng bu ko dara ne cosmet xel mi nekk ci wér ba defee lu baax la ko wér dëgg la de Cheikh war mosu cee jóg ci lu baax rek la mas di ne saalisu alqinaaw xabla al faqri ñetteel bi mooy bi nga amee dara def ko ci yàlla bala ngaa ñàkk kooku da lay won ni la bu fekkee yaa ngi fab li nga war a fab di ko def ci yàlla sax doo ñàkk far waaye def ne nag boo ko deful ba ñàkk fekk la ca nag di nga ko bëgg a def te dootoo ko man ci ma alxinaaw xabla al faqri mooy jafabal sa koom mi def ko ci yàlla bala ngaa ñàkk ndax boo ko ci deful lee nga ñàkk waaye boo ko ciy def rek doo ñàkk mukk ci wajide lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mun li nga am lu baax fekk joxew na li ngeen gën a bëgg nit bu joxee yàlla li mu gën a bëgg yàlla defal ko lu gën li mu amoon te du tee mu am yàlla Cheikh Ibrahima dégg moo tax mun li leen yàlla jox leen ko sëñ Bamba jeex na ndax loo ko joxul dana mas a xewi te boo xewee koo ko jox du ko jël jeex na Cheikh Ibrahima dégg saalis alxinaaw xabla al faqri ñetteel bi mooy bi nga amee dara da nga ciy jaamu yàlla bala ngaa ñàkk moom du munta ñàkk bu fekkee defoo ci dara rek da ngay ñàkk ah saalis alxinaaw xabla al faqri fa saara ulil xayri xabla al fawti gaaw leen ci lu baax bala ngeen a faatoo gis nga nit bu sukkuraatee résultat yi ngay jàkkaar loolu te bokkul ak la nga bëgg da ngay daal di am xalaati bëgg dellu sa àddina te doo mën a wàññi ko waaw Sëriñ Tuubaa ne bakkan ak xel rek ñoo fi ne koo ci jiital mu yóbbu la fa mu jëm bakkan ak xel bakkan nag ni ñu koy reye mooy di def lu métti te tey ko te yàlla képp a tax di fab li nga gën le di ko joxe te yàlla képp a tax di moytu tooñ te ku la tooñ nga jéggal ko ci wajide bakkan bëri ak bakkan rek yooyu dem ñooy noonu bakkan moom waaw mu ne nag kon wa aqla kaj alxaaid al hawa wala taxkis fa tahwi qadabal mawla ala fabal sa xel mi teg ci sa kanam moon la fi ngay jaar ba am ngërëmal yàlla Cheikh Ibrahima jëfandikoom xelam ba xam kan mooy Serigne Touba la ilaha illallah lu jafe jafe waay lu jafe xel mi la jëfandikoo ba xam kan mooy Serigne Touba da ko wér bi mu xamee kan mooy Serigne Touba xel mi yee ko ba xam nu muy defal ak Serigne Touba ba Serigne Touba bëgg li muy def bala mu ko wax ci xam nga defal Serigne Touba loo xam ne waxu la ko te boo noppee mu bëggee ko noona loolu duy pexe di pexe loolu lu mu doon bay baara yow te coobare suñu borom la ci wajide kon de kenn mënu ko wax waaw waaw defal Serigne Touba lu mu bëgg te waxu la ko te boo noppee mu ne la nii laa ko bëggee woon ci Cheikh Ibrahima képp la ko yàlla dénk keneen ku ko def danga ko roy ci moom dëgg la loolu de wér na. sëñ Cheikh Lo nga moo ma ko wax Alaaji Ibrahima maa ngi koy siyaare ndax ba jitaay bii bu ma sañoon ma fekke ko dëgg la wallaay waaye maa ngi koy siyaare Alaaji Ibrahima ja noo ànd def émission ba noppi sëñ Cheikh Lo nga bu woonu mu fekk ko ci këram mu joxoon ku ne ab tisi ak xaalis daan di xam ngeen ni man fii ngeen ma fekk am naa mbooloo ma ne ko waaw mu ne kon neexalu ma leen dama leen di wax dëgg mu ne ko mu ni ku jëkk Cheikh Ibrahima ci Sëñ Tuubaa ak ku ko fa mujj bu mu leen naqari waaye xam naa ne ku ko fa jëkk am nga gàcce sëñ Cheikh Lo ngaa boolu ko am ku fa jëkk Cheikh Ibrahima am nga gàcce ma ne ko lu tax mu ni jëkk ci pax sab ngeen mujj ci biti la ndax Cheikh Ibrahima ku mu fa fekk rek wu ñu nga sa laa bi fos topp ko waaw ci wajide te ko fa fekk moom du amutoog jaaxle da ngay def ni muy def rek door a doonu tali bi ci tey melo wax melo ci melowaangoo waaw moo tax woykat daf ko ni ci falakam kasawta wakam safayta wakam fatan at am te o fafadaaka minhu ayatuhu ci waaye yow Cheikh Ibrahima Fall ñaata nit nga fekk ñu rafle nga wodd leen ba ñuy wodde ci xam nga li nga war a woddoo boo ko joxee ki moom koddaay yi mu boole la koddaay lu dul jeexal loolu wér na. ci Cheikh Ibrahima noonu la def waaye ko dañu ko falakam ka sawta ñaata nga fekk ñu rafle nga wodd leen bari na de
moo Cheikh Ibrahima wakam safayta ñaata nga fekk ñu feebar ci xol mbaa ñu feebar cim xel nga faj leen ba ñuy faje wakam fatan ñaata nit at am taxoo nga fekk ñu xiif nga leel leen ba ñu am dund di ci leelaate nit ki balaa mën a tedd day terle Cheikh Ibrahima moom moo feeñal terle ba ñu defee nit dafa dof mbaa daa bëggul dara fartiraa nga dikk toog fi moom ku ko amati ci moom ngay ñëw dëgg la ci yàlla ndogu yii benn waaye dama faa fekk ne ma sëñ bi ma laaj la ma ne ko amul ma dañoo wax ne bu ñuy togg duñu ko mus ma ne ko waaw duñu ko mus de ndax bu ñu ko musee aw des la ñuy yóbbu mu ne man nu ñuy def ba mu yem te du xorom si du ëpp du manqué ma ne ko ki ñu koy defal moo koy conditionnel boppam ba mu yem képp te duñu ko yëg na tey kooka mu ne ma lii ngeen di def fu ngeen koy jële ndax li xaalis bu bari la ma ne ko fii nu koy def fii la koy jëlewaat waaw wér na de wér na de ma ne ko soosaa ngi nii ci la ñu suul gerte jëlewaat ci ay tonnes dëgg la de masalu la seen yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a zanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wala yudaa'ifu liman yasaa wala waasi'un alim ko wér sunu borom dugub ngay ji dugub ju wow la ci suuf wow nga koy tuur te daa tàng nga ñibbi toog di xaaral taw am de bu tawee day sax ñax sax nga di ko xool nangu ni lii ma jiyeen mooy dugub ji damay dagg ñax gii ba fi gii ñax jekk ba ak mu génn nekk bant di nuroo ko xob jekk ba ak mu am ay xobam génnewaat bant ci digg ba di màgg te xamoo heure bu muy jóg mu dem ba yàgg mu suppi ko waat fucci baram ba yàgg mu pal-pal ñetti fan nga dikk fekk ci pepp daa naaw dal ci wala ci biir la génne fan la bàyyi ko mi ngi mel ni nel rek am nel boo ko watee boo daggee der doo gis ëkku kawar te boo bàyyee mu sëqaat ki ko ci dànk te deful ay janj bu la nee defal ma fay la boo des gor gëm ko ak wér ak Cheikh Ibrahima ak wér lay kon Cheikh Ibrahima Fall Baol Mouridine li neex na loolu waaye dafa jàngaleem dafa yaatu tey sunu waaj te nag Cheikh Ibrahima koñewul woon l'islam koñewul woon l'islam ku dafa ndey ji Cheikh la woon ba alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum Cheikh Ibrahima da koo def ba mu mat yéen ñi bokk lu ngeen gëm ay bokk ngeen yéewal nañ leen seen diggante Cheikh Ibrahima bi mu nekkee njaay bi mu nekkee kees gii sëñ Amadou Njigéen Tijaan la dëgg la borom martaba la woon dëgg la moo ak Cheikh Ibrahima benn la ñu woon dañu raa diisoo muy dikki fi moom muy dem fa moom dëgg la jëflante bu baax sax waaw àlla ji Malick kilifa te ci yoon Tijaan moomul yoon wi waaye am na ci cër waaw ku jaxasoo woon ak Cheikh Ibrahima Fall loolu ca ndar bi ki dëkk gën ndar ki dëkk looda waaw waaw ñu daan te kenn mosu cee wax nag lu jëm ci sa morom ay ñaawteef ci wax ak jëf déedéet te Cheikh Ibrahima mooy diine de ustaam de loolu mooy diine wallaahi ak wér Cheikh Ibrahima musta ŋàññi ku yàlla bind ab yéefar sax du ko ŋàññi waxuma la ab jullit nag waaw kon bu fekkee ni dangaa doon am murit di Baay Faal yow na nga maandu ci ab jullit ni yow te ka dëgguma la Baye Baar waaye da waxoon na ca waxtaanu Murid Sadikh wax boo xam ne bëgg nañ nga indi ñu ci leeral koroog ba fi maam Alaaji Malick bàyyi ko def naa 1922 lay tombeel waaw Cheikh Ibrahima ca biir waxtaan wa mi ngi wax naan mag sëñ Bamba li ñu tax a jóg du maanaam du xéwale ay tarix waaye génn naa fekk ci lislaam waaw dëgg la daan naa fekk ci lislaam Cheikh Ibrahima ne day mel ne ab jëmb ci toolub dugub ca mu ngoog waaw loolu ñàkk ngay indi ñu ci ay leeral looloo am looloo am ndax Cheikh Ibrahima taan segere moom musu taxu ko woon a jóg moom ak segere nii kee tijaan la kee xaadir la kee laayeen la kee murit la taxu ko woon a jóg képp koy wax baatub laa ilaha illa allah seydina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahima def na la di boppam amaa nag digganteem ak Serigne Touba la ñaareelul kenn moom xajalu ci kenn daal Serigne Touba la ñaareelul ak kenn la beroon fenn rek waaw te teewul kenn ko ne jox na la sëb cër ba nga xam ne sédd na la dëgg la dëgg la noonu la Cheikh Ibrahima meloon déggoo mu ne Serigne Touba ne wasur xiyaaral ulama wa saalihin waqdim umuli la i jàll kulla in borom xam-xam yu ragal yi yàlla dem leen siyaare leen
ñi yiw ñi dee leen siyaare te di ngeen dee leen liggéeyal ngir jëmmi yàlla loolu suñ Bàmba bind Cheikh lu mu def loolu rek de ku mu fi ma sa yëg sa aajo rek dox na ko ba mu faju wallaahi ak a wér bu leel gee kera ba ko Senghor joxee Cheikh Tidiane ci ndigalal Sëriñ Fàllu murit yaa fa jëkk ba ñu koy gor murit yaa fa jëkk te murit ya Baay Faal yaa ci ëppoon dëgg la ba li mujj rek si xel kom gi kon moo xam Tidiane nga moo xam murit nga moo xam Laayeen nga la lay war a naqari ba ngay wax loo xam ne li rafetul sa digganteeg waaju baax jële te yow mu wóor la ni bu ngeen jàkkaarloo kenn nam rek la yeew loolu du ngor mukk bari waa na koy wax ci nit ku baax lu ñaaw te bu ngeen jàkkaarloo boo ne tëll ci mbedd mi kennam ci moom moo lay yeew kon loolu du fit ah Abdul Udud boo demee ci masaal dégg nga Sëriñ Tuubaa dañu koo laaj ne ko yow ci borom martaba yi nga xam nañu ne am nga xam te mën ngaa def di dindi te yàlla la ko may waaye danoo gis ni nit ñu baax ñi bari na ci ñoo xam ñu ngi wax rek nu de la seeni wax yow noo ko déggee mu leen xanaa xam ne yàllaa ko dogal kalaamu ahlillaahi lastu afhumu li anna ni ana wahum humu waxi nit yàlla yi nag man dégguma ko ñoom man a man daal xam naa ne li ma xam moom dëgg la ñeet weddiwuma leen nag ndax ba leen ko yàlla jox tàgguwuma te fekkiwuma ko dëgg la loolu mooy ngor rek nit lu mu xamul na ko bañ a xam nga man li ma gën a métti rek mooy ñu ne da nga am xam-xam di la wax loo nga naan nangam néewul ci alxuraan nangam néewul ci alxuraan nit du ko wax maa farat naa fil kitaabi min shay'in fàttewunu dara yàlla ko waxal boppam kon li nga xamul maadu ca da nga naan nangam de laa jot a xam am déet Cheikh Ibra doonul ku ñuy xam déedéet sëñ Cheikh Ngounda de nee na Cheikh Ibra nekkul ci téere waaw déedéet moo am sax kay Cheikh Ibra mënee su koo xam ci jàng yàllaa lay koy xamalal boppam wallaahi ndimbal nga xam ni kii dogalub sunu borom la kon ndimbal la ndimbalal sunu borom la yàlla ku mu dimbali doo doon moroomam ku mu dimbaliwul ñett ñii dañoo wax ne dañoo ànd muy wàllu yu kamal ak aalim kullu fàndin ak borom ngërëmal yàlla bi ñu dikkee ñu dalal leen ci génn kër jox leen seen reer jox leen ay satala ñu bokk benn néeg aalim ji moom fas yéene fanaanee naafi la bi ñu julee gee ba noppi borom ngërëmal yàlla daal di jàll ca kaw lal ba tëdd di nelaw moom wàllu yu kamal wi di léeg-léeg mu nelaw léeg-léeg mu yewu ba yàgg wàllu yu toog di ree rek te xaqataay ba jaaxaan te borom ngërëmal yàlla la kat mi ngi xaran yoo xam boo ne ca mbedd ma di ko dégg aalim ji nag daal di sëlmal dikk toog fi kanam wàllu wi ne ko man nag maa ngi jéggulu waaye dañu di ñett ñoo xam ne xam naa man maa ci yées waaye ginnaaw guddi gi sore na te nun ñett fi ne te man maa ngi nabal ba xam man na maa naafila wala déet te boroom xam-xam la kat waaye yow mii nga kii nga xam moom xaraanam yi metti na nag te yow yaa ngi di ju rek di ree ma doon bëgg a laaj nga leeralal ma ko ba xam sama julli gi daa awulu yoon wala xarani kii ngay ree wala yow ne ko yow ngay jaamu sa borom naafila yi kay aw na yoon réew ma la de mu ne ko kon kii xaran boo ko bu fekkee mooma da nga koy yee mu ne ko xaranam yam na njëriñ de réew ma ko de mu ne ko kon laa biire ma wax ma ki ngay ree mu ne ko iblis mi ñëw ci néeg bi gisoo ko aalim ji dëkk déedéet iblis nag de gisuma ko mu ne ko saa yoru koo xee rek mu tiim laa xeppali bëgg la koo gor waaye bu waaji ne xoreet rek mu daw ba géej wago sowaat di ñëwaat xaaral ni borom ngërëmal yàlla lii moo koy dawloo te yow yaa ngi julli te bu dul woon moom ba na gën a gor na ra xeppam li fi ngay gën a dégg ne Cheikh Ibra ba mu jógee wutul àjjana ragalul sawara wutul ku ko dimbali tiitul bàmmeel ragalul munkar ak nakiir Cheikh Ibra ba mu ne jàkk Serigne Touba ba mu ko ne looy si itte da ko ne ku nu àggale ca sunu borom
moo tax am na kenn ciy doom buy nelaw daraan wax bu ko kenn yee ndax suy nelaw mi ngi diyaaleeg borom te bu yeewee ko gis sa aajo faju waaw ngunda saab bi ke mooy caat ma waaw da amul benn may mbéykan xande ma ko wax nañu ne Kenn Cheikh daawu ko Moussa Fall noonu na ku ñu ne sama doom la bu dee te nelaw bu leen ko yee moom foofu lay man Cheikh Moussa Fall noonu na ku ñu ne sama doom la bu dee te nelaw bu leen ko yee waaw yooyu nelaw sëñ Cheikh bokk na nelawee gars yi de de bokkuñu nag bokkuñu bokkuñu gars yi dañuy nelaw ba bidda boo jub xaar ko lekk ba mu jeex boo naan juróomi bi te li ma naat boo nelawee kay da ngay nelaw rek nelaw rek ngay def bay baare Cheikh Ibra de rek kenn moom kenn moom Cheikh Ibra amul morom noonu lay defare boo déggee loolu mu wax ko wasul xiyaaral ulama wa saalihin waq di umu turin waq di umu li lay jàll kulla in ne nag wat lu duwaahum na nga sàkku seeni ñaan xam nga li gën a doy waar mooy fekk nitug yàlla nga naan man duma ko ñaan loo Sëriñ Tuubaa waxu la loolu Cheikh Ibra waxu la ko tàllalal sa loxo mu ñaanal la amiin ñu ne ko lu muy jëriñ mu ne da lay dolli daraja ku njub rek waaye du la wàññi dara dëgg la te am cëri àddina yi bis ba ne nuyuwut lu ko dolli ak wér am de ak wér bis ba ne nuyuwut lu ko dolli te Cheikh Ibra di su ko misaal ci kaw luy nuroog yi fi dof Cheikh Ibra du dof dëgg la mag ñi ko tudde woon dof dinaa la misaal li tax ñu noon daa dof bi mu dikkee li mu doon pratiquer la ñu musuta xam dëgg la mbaa bu ñu ko xamee it seenu rëy xañ na leen ko gor su set wicc ànd ak dooleem aku fitam ako xamam akom xelam mën a takk ndiggam di raamal góor ni moom musuñu koo xam dëgg ci la tadoob jaam xamuñu ko ñu ne ko daa wéradi li nga liggéey ba moom ko muy lu ñëpp bëgg nga ne ko cas jox ab sëriñ dem yalwaan dundee xamuñu ko woon ñu ne kon daa dof fab sab sëriñ teg ca kaw toog fi suuf sant Faal di wuyoo Mbàkke dañu ne dëddul nit bu doon nit du ko def sab sëriñ ne ci biir nga ne ci biti di ko tuddal yàlla ba kera muy génn ci teyu bakkanam te bala ngaa lekk mu desal ñu ne kon daa wérul dëgg la lu bees li mën di lañ xamul nekkete boobu da leen a jëkke yeewu te xamuñu ko cey wajjana Cheikh Ibra ba mu koy def booba nit ñi nanguwuñu koo def ndax xamuñu ko xamuñu lu muy jur Cheikh Ibra mi ko def nag la moo tax Cheikh Ibra raw ci gaa yi dëgg la baabul muridiina duy caaxaan dëgg la de dafa yaatu buntu bi yoon cey sëñ Tuubaa ak mbooloo mi nu toll kenn nit nu mën a doon buntum ñëpp te ay ponkal képp nekk nag ci loxol Sëriñ Tuubaa waaye Cheikh Ibra rek moom turu baabul muridiina buntub ñi na ma dem ca yàlla sëñ bi ku jëm ci yàlla doo rëy neel benn benn ku jëm ci yàlla doo iñaan ku jëm ci yàlla doo nay ku jëm ci yàlla doo tooñ te di ko tey ku jëm ci yàlla du fayuk tooñ laa ilaaha illallaah te yooyu yëpp daje na ci Cheikh Ibra Fall cey baabu amulug rëy ñàkk rëy moo tax yonente bi alayhi salaam moo waxal boppam ni isaa raaytumul mutawaadiina fa tawaadoo lahum bu ngeen gisee ñiy toroxlu te yàlla tax topp leen ci ñoom dañ leen di raw ak leer Cheikh Ibra ba muy toroxlu mën naa rëy ndax ci borom pal yi la bokkoon waaye daa sànni pal ga di raamal Serigne Touba sant Faal di wuyoo Mbàkke teg ko ca kaw toog fi suuf wëlbati ko di ko jox li mu am yelwaan dunde Cheikh Ibra du tooñ ku ko tooñ mu jéggal la tubarkalla Baye Bara Fall ba tey li ñu gën a yéem foofu sëñ Aliou Bara damay bëgg nga del si tuuti ndax it baabu muridina ji mu wax dafa waaw dafa am lu ma traversé lu doy waar nag waaw bismillah ndax xam nga buntum ñëpp dafa di te ci ñi na ma yegg ci yàlla te moom ñi sëñ Tuubaa àndaloon képp te loolu xam nga daana yéem nit nag ndax am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi di ko laaj ci mbirum Cheikh Ibra ak baabu muridina waaye sëñ bi leen rek la ko tontu damaa yoroon sama yëf yaakaar ne kenn xamu ko Cheikh Ibra Fall di fexe ba xam ko ma defe ne ku koy xam da ngay def ba mosta doo ko xam Cheikh Ibra di fexe ba mosta ma defe ne ku ko mos dana neex ci yow ba doo ko yénne kenn sëñ Tuubaa nee mu rettan ma ba ñëpp dégg ma ndax kat yëf yi bi mu ko jotee ne bëriwut nag da koo daal di yaatal ba fi mu toll nii sëñ Modou Sëñ Abdou Khadir kat mas nañoo wax ne ak koo mën a doon ci yoon wi bu fekkee amoon leen looy royee Cheikh Ibrahima Fall nee na benn jéegu séqee goo ko jëm sëñ Tuubaa dëgg la mooy yoon wi kat waaw mooy yoon mooy yoon wi ndax li mu si teg léegi lu jar a leeral Baye Bara
xëy na ñi si bokk sax taxul ñuy wax mais ñi nga xamante ne xëy na ñu ngi toog di déglu te am umpale si Cheikh Ibra ndax koo si wax ñu ne maanaam xel mi nekk fi woon nag dafa nanga moo ko xam nga lim leer dafa am solo ndax wolof moo baaxoo lépp lu mu gis ni yaa ngi koy def te miinu ko woon xamu ko woon da lay jàppee ku bokkul si nit ñi maa ngi jégalu sunu sang bu tedd bu Serigne Touba Xaadimu Rasuul maanaam jiñ nañ ko fi waaw xaalu safiyon léegi waxu bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall bu mu ñëwee indi lii nga xamante ne xamuñu ko si kii loolu lay doon waaye bañ ñëwee ba si biir ndekete xam nañ ni bu doon defe ñëpp fekk si nañ ko si ndof googu ba tey moo jur lii mu ndax li mu indi si yoonu mu boo ko dindee si yoon wi dara desute si waaye nag loolu ndekete mooy akuk nit a dëgg kon képp ku si indi leneen mooy li nga naan lépp lu si waay indi lu mu ko si dugal te Cheikh Ibra indiwu ko woon wala bokk ci woon loo ko si dugal du ci te loolu jar a bàyyi xel Cheikh mu doo ko wax nee na maa bës Cheikh Ibra ci njaarim mam yàgg mu ne ma nikk saab loxo ne ma Cheikh ma ne Fall mu ne ma sëñ Bamba day topp naa ko dañ ko war a toppee Cheikh Ibra nee na ba toppee ko noo xam ne ko ca dolli dara da nga cee loolu waaye doo ci jëriñ moo tax ma wax ne gëwuma ko indi leneen li fi Cheikh Ibra indi rek waaw ndax xam nga moom mooy kàddoom googu ñu ngi ziar bu baax a baax si Ndiaga Diop Baye Fall mooy li mu wax naan Cheikh Ibra daan wax naan li xel di xel yi loolee la ca gannaaw loolee la ca gannaawam nga xamante ni maanaam xel li muy xel yi maanaam moom bosom da ko doon multiplier par maanaam da doon kon kooku fi mu toll si dimension ñun maanaam dañ ko xawuta sax jege moo tax kooku it yaakaar naa ni suñu bëggee ñun dox dëggantaan ku mën di doon nag jamono ji Cheikh Ibra mooy solution àdduna bu ñu ko jàngatee te mën see topp sëñ waaw Baye Cheikh dikkal waaw moom de comme ni ko sëñ Mamour waxee rek xam nga alxuraan kenn ku ci ne xam ne ni suñu borom daa wàccee kàddoom ba toll fekk doomu aadama yi fi nekk ci tolluwaay yi mu waxee fa ak ñun ngir ñu dégg ko ngir gàtt xam-xamu doomu aadama ak ñàkk déggam fa la ñu Serigne Fall fekk si bu mën a jax soog jàmm ñi Serigne Fall moom fu mu ne woon kenn ku ci nekk xam ne dafa wéetoon waaw man de dégg naa ci mag ñi keroog sëñ Ibrahima Fall Ndar bi mu déggee communiqué bi sëñ Ibrahima Mbacké ba muy soññee ci juróomi ponk l'islam yi ak natt asaka yeeg yu jëmee noonu sëñ Modou dafa la woolu mu ñëw mu ne ko ñëwal demal ma Touba ci sëñ Blaat ndax tey kat damaa dégg kat ab ndigalam te ñun ndigal rek ñu fi bàyyi boo demee laajal ma ko ne ko loolu muy wax ndax ci lan bokk ñun waa kër Serigne Fall am déet sëñ Modou bi mu demee sëñ Blaat comme nam daan demee rek ku ne xam ne melu sëñ Modou yar yi ak teggin ak taalibe ne sëñ Blaat dane ko bi mu ko laajee loolu ba noppi sëñ Blaat dana ko Modou Aminta soo demee neel sëñ Ablaye bu ma jaxaseeg bàyyam Cheikh Ibra man kat li fi Serigne Touba bàyyi saa mag yu baaxee bàyyee ko fi man daat barki dem mii fi laa koy bàyyi kon kenn ku ci nekk xam ne may ak mayam la woon te may ga da caay wéetoon Serigne Fall mayam ga da caay wéetoon kon yi nga xam ne tey dañoo judd démb amuñu xam-xam kenn ku ci nekk di bëgg a wax ci mayuk Serigne Fall te amoo baatin amoo xam kon loolu ëmpale dong la waaye Serigne Fall fu mu ne woon dafa wéet sëñ Baara yow mi nga xam ne suñu borom may na la ci nga mën a sara dañoo bëgg nga dimbali ñu ci may Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne maanaam da ko ëppoon li ci ëppoon mu nëbboon ko ci jëmmam te mu doon nelu ci moom ñu day amuñu ak xam gu bari waaye sëñ Ibrahima Fall di gisoon nañ aw doxinam nam daan doxee ñuy gis di waxit ñuy dégg di jëfit ñuy gis te lépp daa tënku woon ci alxuraan te mos ñoo gis ñu jëf ba noppi ñu ne accim est-ce que donc la ñuy wax ngir meloo sëñ Ibrahima Fall moo meloon noonu jëmm ji képp ku ko gis sellin wa da lay yéem kon kun ne waaw kun ne nag léegi nag mooy sëtub Cheikh Ibrahima Fall te melokaan bi boo gisee sooy xool juleen xaqan kii ngay jàpp kon kooku la war a gëstoo al lim doon maa ngi ñëw sëñ Baara sëñ Fallou Fall mii keroog fekk nga jataay bi kër Baye Ibrahima Tall ca ngan nga ba ngay bala sëñ Fallou jottali loo nee na moom sëñ Fallou Bakke lañ ko tuddee jox ko mu yar ko mu sëñ Fallou Fall mii yàlla na fi sax dakk ci wér ma nga Madina Fall jamono yi donga tar bi woon ca daara ji moo am ñu doon soppi seenub liggéey moom sëñ Sambar ca daara Bayre ñoo ñu soppi seenub liggéey yàlla na suñu borom barke seenub liggéey ci doole Cheikh Modou Fallou waaye ku dem seeni daara tarbiye gis na ni yare ak na ni tàggatee xam ne ñi tuddoo Baye Fall ak ñi ko doon benn waaw loolu nag lu jar a leeral la lu jar a leeral la waaw mooy meloo rek ba tey waaw Baye Fall di desuwaat ci meloo rek ñi koy tuddoo ak ñi ko doon xam nga Baye Fall Alaaji Ibrahima Wade doon ko siyaare mi ngi fii ca Pikine di jëwriñ sëriñ bi ci Ndakaaru li ko wër mel na ne boo demee sax mi ngi nuy seetaan bi
ay étudiants ñëwee di laaj ci sëñ Modou Binta Fall ca France moom booba ma ngi toog dañuy ñoo xam ay intellectuel lañu dañoo dikk ne sëriñ bi dañ doon jàngata matal nanu nu dégg ne xalifa général de Baye Fall mi ngi fi nu ñëw di la siyaare te di la laaj sëñ bi ne lu ngeen bëggoon ñu ne ko ginnaaw yaay xalifa général de Baye Fall danoo bëgg na laaj ba xam Baye Fall mooy lan kenn ku nekk yaa ngi sa kaye ak sa bindukaay sëñ bi ni ñokket ni dana Baye Fall de yomb naa xam jëfe ko moo jafe ko ne ne tekk mu ne leen Baye Fall mooy ku bàyyi lépp lu bon te ko bàyyi lu bon ci lu baax ngay ne waa ji ne ko baax na kon Baye Fall bu ngeen gis muy def la ko neex te muy tere sunu borom da bàyyi boppam la waaye du Baye Fall ba dégg nga loolu bu baax kay Baye Fall bu ngeen gis muy def la ko neex te muy lu sunu borom di tere bàyyi boppam la waaye du Baye Fall tey Cheikh Ibra defu ko te def luwu ko waaw Cheikh Ibra moom li muy def l'islam joo ko dugal bu ca manqué l'islam jeex dëgg la de waaw li Cheikh Ibra def l'islam joo ko dugal boo ko ci génnee l'islam jeex ndax l'islam yar ak teggin la laaj yar ak teggin waaw ak it nag nga am sëriñ bu matub sëriñ te wekk ko wiqaayatu tawqiir waqir sayxaka waj al usayidan loo hëpp xayraka loolu Sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom ne gën jàmm màggi wegeel nga xam ni xale yi xamuñu wegeel waaye mooy respecté boog respecté la ñu xam boo fekkee ñuy respecté kilifa fa ñu yem yow tàmbalee fa jëm kaw na nga respecté sëb sëriñ fa gaa yi yeman na nga fa tàmbalee yow jëm kaw gën koo respecté yow boo ko respecté nag waj el u sayyidan lahu hab xeer nga def ko sang bi matub sang ba kenn duutu mel ni moom fi yow te du tee ñi ci des baax li nga baax lee itam nga jox ko te yàlla képp tax nu Cheikh Ibra def muste am lu muy moom waaw bañ na ko ba lu mu yor lu ne bu ñu nee ëskay mu ni joxal ma joxal sëñ Bamba joxe ba joxe jëmmam ndeysaan waaw loolu sëñ Modou Binta Fall def na ko fii nuy gis ak suñu bët ah waaw jant te loolu dafa daj ci kër Cheikh Ibrahima Fall ndax nu mu demee kër Cheikh Ibra ku ñu la ne gone la te mu am fukki at ak juróom te bokk ci sët yi bu yow ba mu wóor la ne làq na alxuraan ba noppi leneen lay seet wér na ci siyaar bu baax a baax waa Jazbul Murid ñoom sëñ Modou Fall mooy sëti Cheikh Ibra Fall yi moom la firnde la ci bu baax a ah baax waaw firnde la xam ci ngeen ne bu baax. sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin alxuraan lay liggéey waaw wér mooy itam mooy itam bare na ci nag ay morom dañ leen dul tudd dëgg la ci sët yi fees dal lañ def kay bu dee alxuraan boo dikkee ci seen biir neel miig dañu koo mokkal ba mu wow koŋ ko def bu rafet sax wax dëgg yàlla sëñ Moussa Fall Fatikan mu sëñ Modou mu ngoog maa dégg nga waaw nga gis nag kon ak Baye Fall la ci sëriñ bi wax ni mooy ko bàyyi lépp lu bon te nekk ci lu baax yaar ba mu ci nekkee dañu la daan téye ci leen loo ci téye bagga la ca des am déet dëgg la loo ci téye rek bagga la ca des waaye dañu naan benn nga ci téye nag ku bàyyi lii jàpp lii waaw da ngay mën a baax continuer baa nga ba baax dem ca lenn ca la ca des kon boo bàyyi lépp lu bon yaa ngi ci lépp lu baax am déet ci ku ñuy wax abi surayn alxasaayu ci ponkal yi la bokkoon ci saaba yi moo waxal boppam lii seet ko nag ci biir doxeenu Cheikh Ibra Fall ci abi surayn alxasaayu daf ne xaraja alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal alaysa tas'uduna an la ilaha illa allah wa anni rasulullahi xaaloo ballee ne yonent bi dañoo toog bàyyi mu génn fekk nu toog mu xool nu ñëpp nu toog mu ne ndax yéen ñi gëm ngeen ni yàlla sunu borom kenn la nee nu ne ko waaw waaw mu ne ndax gëm ngeen ni man mi yàlla mu yónni ci yéen hal tasaduna an laa ilaha illallah wa anni rasulullahi ilaykum ñu ne ko waaw mu ne kon sañ naa di leen digal inna haasa alquran tarafu bi yadillah wa tarafu bi aydikum fa tamasukoo bihi fa innakum lan tadiloo wa lan taalikoo baadu abadan
alxuraan jii kat mi ngi nii yàllaa ma ko joxal boppam ñu ne ko waaw mu ne ñaari cat la benn cat bi yàllaa ci téye bi ci des téye leen ci bu yàlla ñoddee ngeen yekki ko ñaar ñuy xëccoo ak buum bu buum ko dëggul kenn ku ne di ñoddi ko ëpp dooley wat dëgg la ana lu gën a dëgër buum jàpp ci buum ak yàlla fekk ko yàlla gërëm akob yonantam nga di ko liggéeyal ba mu ne la waaw góor ak wér lu ko gën a dëgër laa bëgg a xam amul de fekk ko yàlla gërëm nga di ko liggéeyal ba mu ne la waaw góor ngërëmal yàlla képp la la mën a jox amatul jeneen ngërëm moom ngërëmal yàlla du caaxaan ngërëmal yàlla nag bu ko wutal frontière bul xam nu borom di mel ak nu muy man yamul fenn lu foora ngoog de yàlla may na ma it dafa mat a teey Sëriñ Tuubaa mi ko wax ñi mu may ba ñuy maye duñu jeex te Sëriñ Tuubaa yëga ko moom yàlla may na maa tax loolu de kooku rek a mat Cheikh Ibrahima fa ab sëriñ Sëriñ Tuubaa moo ni yent yi tax góoru yàlla di rey boppam ci benn ci ñoom benn ci taxuma woon a jóg man yent lañu nag yent waaw te benn cër bu ci ne tax na góorug yàlla di rey boppam ngir bëgg cee am benn te mosu leen a gis ku bind ci xalimaam ne am naa ci benn te Sëriñ Tuubaa ne benn musuma cee tax a jóg ñu ne ko ku la tax a jóg mu ne ca yàlla laa jëm moom mi bind jaam ñi ak yonant bi tax ñu bindee boo déggee mu naan jaawastu naas wa maa fi aydi naas ila rabbi naas dëgg la de ka jéggi nit ñi li ci loxo yi ñu dem ca borom nit ñi kooke la Cheikh Ibrahima jéggi ñëpp jëm ca kooke tey kooke tey kooke kañ bala maa wasut ila rabbi naas axtaani naf naas wa kafaani dura naas ba ma eggee ca borom nit ñi jox na ma liy nit ñi jariñoo musal na ma ci lori nit ñi moo tax mënuñu maa lor te ko ma jege ma jariñ la naf añ bi laa dara de yent yi nag waaw loolu moom dafa caakaayu dafa wax loo xam ni moom la ko nit ñi doyee ndax ñëpp dañoo daw jëm ci moom am ko ni waaw lii nag mu ne man yàllaa ma dimbali moo tax duñ ma fi mën a ba wallaahu yansuruni man yàllaa ma dimbali problème la de ku ko wax ko ne te mënoo ko di nga daw de yàlla dimbali na ma xanaa xamul ni risaas dëgg-dëgg sax boo fa yendoo boo fa jógee ni may na ma xaalis dañuy mantal rek dañu naa jiwaay li mu fa jëlee kenn xamul mu toll boo nee téeméer la ñu weddi ko waaw kenn du la gëm gañ ah dëgg la de yéen mbay njuwake bi bi ñu fii boo fa demee am fa semaine sama xarit la moo ma woowoon waaw ñibbisi naa waaye may na ma xaalis dañ naa kii riche na riche na ba tey junni la ma may ñu génn ci yow loolu sédduñu ko la ñuy wax rek moom ngay sédduñu rek la ñuy wax ah moom ngay faaw nga séddu waaw sedduñu rek yàlla kon ponkal mu toll ni yàlla moom léppam ko mu may boo demee baya nga am looy manqué ci lu ñu war a bëgg yàlla mayu la loolu de lu ñu war a bëgg rek Sëñ Tuubaa gi yàlla na ca ci yàlla te da ngay sàkk ba doyal te du am xóot-xóot ndax mooy géej moo tax Cheikh Ibrahima nañu bu ngeen ko joxoon seen lépp moom bu loon joxoon leen nam ngeen gën a ko ñëpp jeex na dëgg la loolu la ñu waxoon ngeen jox leen Sëñ Tuubaa seen lépp mu jox leen nam ngeen gën a yent yi ñeenti martaba la te mosumaa gis ci kayit ku bind ni am naa ci benn ndax boo ko waxee daañu ko wut si yow te boo jeexalee amoo ko ndax cërëb yàlla la yent waaw yent yi mooy ban ak ban mooy ban ak ban uddan jub wa nuurun mu leer warit dan ngërëm wa baraka waaw barke njub ak leer ak ngërëm ak barke La ilaha di bàyyi ko ci yàlla Allah ñeent yi moo tax nit ñi rey seen bopp kenn amu ci benn lépp dajale ci Serap Fall. Sëriñ Tuubaa moo ne fa ma toogan di tagg Rasulullahi ñoom ñeent ñoo ma fa fekk ne ma yaanu moom fajj ani fi mat i faqrin mudrika ñoo ma fekk fi may taggee kii ndamal mudrikata ñu ne ma yaanu moom moo tax mën naa cee maye te duma ko jeexal baamul ñeent yi Cheikh Ibrahim fi mu ne moo ko wut ba mu jox ko baamul ñeent yi waay baamul ñeent yi bay baara uddan wa nuurun wa riddan wa baraka fajj ani fi mat i faqrin mudrika ci njub ak leer ak ngërëm ak barke man kay bàyyi baari leen rek ma jaaxal waaw mooy jotaay bi daa jeex cay waay jële ah loolu de ma yéem maa la wax loolu de xam naa tuubal naa mboolem ku ñu seetaan Allahu man mi akbar. tudd jeexul jotaay bi dama ragal yàlla bu mu ci am jafe-jafe sax bay baara ngi sant tey gërëm jotaay bi jeex na yàlla bu mu ci am tey ñaan ci barke Cheikh Rafal nu yàgg koo def rek ndax nu waajoon àgguñu waa bay baara te nu kaa def weer wu ne waaw li nu waajoon àgguñu ci moom waaye kay ba dama amate jot rek moom kay dafa mel ne
moom xam naa sëñ Cheikh Fall man naa def dañuy dem te dellusiwaat rek ñi de kéemaan dëgg la Baye Baara yan kàddu lay tàggoo waaw xanaa nag sant bu baax a baax tey ñaan kéemaan la jeex na ni waaw sant bu baax a baax ndax tey def nañ ñaan waxtu genn wàll ah est-ce que ndax heure bi naawul fi mu ne nii dool leen fan gudd gu ànd ak wér ak jàmm amiin barke Cheikh defal nu ak yokku te def ci rajo bi ak télé bi amiin yàlla def ci ak yaatal amiin ci saayir ak baatin ndeysaan te sànge ko mbalaan na mucc amiin barke Cheikh ak képp ku ci ne amiin barke Cheikh ci barke Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikh Modou Falilou Fall amiin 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 ndax nun sëriñ bi képp la na fi nekkal dëgg la waaw rajo bi bu mu ci ñëwee ndigalal sëñ Modou Amin Tafa la tax wér na wér te ndigalal sëñ Modou moom jaral na ma saa moo fa demee sax ñu mbéj ma delluwaat te xam ne sëñ bee ma ko digalal ndeysaan an jaral na ma ko seetal ndax gisuma ci sikk ba ma sëñ bi jeriñ rajo bi néewu fi dëgg la sëñ Cheikh boobu ne ñu ngi lay topp bu baax kon ñuy woote ci suuf na nga koy siyaare bu baax a baax di siyaare Alaaji Ndongo Mbub di siyaare itam nag Ibra Madior di siyaare sunu bokk taalib yi nga xamante ne ñu ngi di déglu te mënuñu lim ñëpp noo ngi leen di massawu ci coono yi di leen balu àq di leen xamal ne du ngeen doyal du nu doyal dëgg la waaye nag aw jiw lem neex na waaye du jiw waaw lu dul doy nag loo ca mus da nga koy doyloo ba yeneen jamono nga amaat ci loo mën a mus ndax Ibrahima Diop almasar kat dafa wax ni in lam yakun li amalu li aqirati fa inna ubbaka kaafin wax wa lii saadu maanaam ab sama bi yóbbal bu fekkee aw ma dara lu ñu yàlla nangu it bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa doy na ma bi yóbbal ndeysaan te loolu matul asakay jëmmi Cheikh Rafal ak na mu doxala diggante ma Xaadima Mustafa Cheikh Ibra dañoo bind ba tàyyi mu def li ñu bind lépp ba def lu ñu bindul bokkul ak kenn jaajëf kon Mamoun yaag Badara dim noo ngi leen di ñaan bu baax a baax amiin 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 ndax mbir wax dëgg yàlla sonn ngeen ci lool te lu baax képp a tax ngeen sonn ci waaw di sant na Cheikh Mboup Baye Fall mi nga xam ni wax dëgg yàlla gone la waaye mel na ni mag la ndeysaan masha Allah alhamdulilah ndax ak Baye Fallam moom wér na alhamdulilah rabbil alamin foo yeewu ko ba tax na kuy fa sax du jaar ci kër ga mu ne dëgg la wér na waaw lu waaye mën a mel rek boo no melee neneen di nga ko nëbb ba génn bu fekkee ba mun laa ñàkk a dugg ci kër ga loolu nag ndimbal la waaye xale bu toll ni moom nekk ci kër gu toll nee te benn sàmba booy du fa ñëw ba ñu xam ko ci moom ci faydaama ak fulaama ak positifam wér na ak dogu ci Cheikh Ibra xam nii la Baye Fall war a mel dëgg la kon yàlla na ko Cheikh Ibra gën a dimbali amiin barke Cheikh ak soxnaam seeñ wax soxna gi ndeysaan ak bokki taalib bi yëpp nag noo ngi leen sant naa la ndeysaan xam naa doy na waa jërëjëf ndeysaan teewam métti na ma lool waaw beneen yoon incha allah moom su ko defee ñu pencoo ko nii rek mu ngoog incha allah ñi nga xam ne ñoo yore caméra yi wallaay wallaay caméraman yi ñu ngi leen sant ñaanal ndeysaan yàlla yokk leen ci xam wallaay te ubbil leen buntu wërsëg yi ba ñu mën ci liggéeyal seen borom amiin amiin am dara kat baax na wallaay wallaay ndax fii mu nekk jamono yi nu nekk mu am dara di ci liggéeyal yàlla moo fi des ndeysaan waaye leneen mëne su ci liggéeyal yàlla gis nga julli ñi ko man bariwuñu julli gu tege ci yoon te yàlla amee lu ci kenn dara de waaye na moo ko santaane dëgg la waaw dëgg la waaye def ko ba defee ni yow ay yàlla amel na la bor wu de gisuma ko fenn de waaye de am na loolu yàlla mo sëñ bi dimbali daal jërëjëf waaw sëñ Cheikh barkàlla sëñ Mamour Mame Diarra Cissé mi ngi lay jot lem nuyoo ndeysaan incha allah waaw sëñ Mamour ñun xam naa lu jiitu tàggatoo bi dafa am loo xam daan nekk suñu xol te mënuñu ci dara sëñ Baara gis nga bi ma ñëw yéen a ko yónnee waruwaay ndeysaan ndeysaan te yoon wi xat loolu te jafe man nag loo xam ne dama ci néew doole maa ngi majjal ci doole Serigne Fall murid yi wutal sëñ Baara mi yëpp oto ndeysaan wallaay waaw moom mii kat bàyyi mu njëkk a jaayante jox Serigne Fall oto addi bàyyi mu njëkk a jox Cheikh Ibra oto waaw kon murid yi nga xam ne Serigne Fall lay liggéeyal nañ ko jox waruwaay danañ ko jox waruwaay de waaw loolu daal ñu ngi koy ñaan ci kàttanu sëriñ bi murid yaa ngi dégg danañ ko jox de maa ngi nuyu murid yëpp nag di leen jaajëfal murid yi nga xam ne damaa ànd ak ñoom liggéey bi ndeysaan fii fi Ndakaaru ak fépp fu ab murid nekk bu ci bitim réew gis nga lii ma sol nag waaw Arouna ko mën Ndofène moo ma ko jox ndeysaan te doo ko boolee Baye Fall waaw te doo ko boolee ambulo bu taab ndeysaan ambulo bu taab moom bu tab dara bu junki daal waaw kooku am na solo ndeysaan moom Baye Fall la ma Penda Dia moom Baye Fall la moom di rakki
sa Alaaji Ibrahima Dia at mu jot mu wodd ma ndeysaan waaw ñi koy def daal bari nañu waaye ñii moom dama moom kay murid yëpp ko war a def rek murid yëpp lañ ci war a fekk si rek waaw kon ma xam ne lii ngay déclaré am murid dana ko def ci barkeb Cheikh Alpha dana am xam ne soobee sans bopp léegi mu ñëw sax de du yàgg dara incha allah waaw sëñ Mamour ñoo ngi sant ñëpp nag tey jaajëfal ñëpp nag te xam ne sunu xol sedd na guy te xam ne lii kat naan koy doon naan wallaay seddaloon sunu xol guy ndax ñun amuñu dul Cheikh Ibra kon jataay buñ koy tuddee sunu borom dimbali ñu ban teew fa loolu ñi koy sant jëmmi Cheikh Modou Falilou Fall waaye ñun lii jomb nañu ngir dara lu mu tudd Cheikh Ibrahima Fall ñu feeñ ca loolu jomb nañu waaye nag ñu ngi koy sant jëmmi Serigne Modou Fall gi te santaat suñu sanga bu tedd bii di sëñ Fallou Fall mooy li ko Serigne Fallou Mbacké yar sëñ Modou ta àggale melokaan wi naxu ko ba sëñ Fallou nee na keroog bu mu koy ñaanal da ko wax ne ko man de Mbacké dama am lu ma bëggoon nga defal ma ko mu ne sëñ Fallou Mbacké ne ko lu mu doon mu ne ko damaa bëgg lu sëñ Tuubaa doon gi mu doon sa bàyyi nga def ko ci man sëñ Fallou Mbacké ne ko defal nañ la ko asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Mamour sunu mbégte tey mi moom wax dëgg yàlla fuñ ko natt rek weesu na ko si penc mi nga xamante ni sunu borom dogal na ne ñu pencoo koog sunu waajur bu tedd wi wax dëgg yàlla ak Serigne Cheikh Mboup Baye Fall mii nga xamante ni moom seere si rek alhamdulilahi rabbil alamin day gën a dëggal lu ñu fas sunu xol ndax ak Baye Fall moom kéemaan la waaye Baye Bara ñu ngi lay jottali nuyoo ak ziyaaru Serigne Cheikh Ngounda Fall nee na waxtaan wi nga waxtaan ca laylatul xadri bi dégg na ko te bëgg na ci lool nee na li am solo mooy sunu Baye Fall gi nañ ko téye te fonk ko mu ngi lay yóbbantee nuyu bu baax a baax te di xamal mbokk yi ni sax incha allah gannaaw bu baax saa su ne itam te ñu ñaanal nag wallaay ñu gis lépp ñu ngi ñaan yàlla mu bàyyi ko fi amiin amiin Baye Cheikh amiin amiin Baye Cheikh mu ngoog di xamal mbokk yi gannaaw émission bi incha allah am na waxtaan wu am solo woo xamante ni def na ko lépp rek jëm si soññe ndax moom Baye Fall gi rek a ko ñor bu ñu noppee gannaaw journal bi incha allah mbokk yi dinañ ko mën a teewlu mu ngi lay ziar bu baax a baax bañ ko waxee ni sa jëmm ji moo fiy ñëw wax dëgg yàlla waaw di fàttali lu am solo li nga wax sànk rek moo jëm si wàllu ko yar ak teggin dama déglu kilifa gu baax gu mag ndeysaan Serigne Bassirou Mbacké Xelkom wax ni suñu borom kenn du fa dem di fa yóbbu yaree di ko ndax nag ku say waajur yarul àdduna dina la yar bu la àdduna yarul bàmmeel yar la ko gàmmeel ko mu yar ku nekk da nga yaru kon loolu nag moom mooy li nga xamante ni moo fondement Baye Fall kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax muy yar ak teggin ak fonk sa bopp bu wër a wër tey nag jëf si ndigal yi loolu rek moom moo am solo di ziar bu baax a baax nag Cheikh Mouhamed Diop Baye Fall bu ñaari Baye Fall mi ngi koy ziar bu baax a baax moom it waaw di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ca Paris xam nga fa lañ jógee yàggul dara waaye sëñ Sidi Diop Baye Fall ca Allemagne di ko ziar bu baax a baax sëñ Mbaye Diagne ñoom it ca Paris ndeysaan jamono ji sax mu ngi fi di ko ziar bu baax ak moo leen mbokk yi fële ca xombol ñu ngi leen di ziar bu baax Mayoro Faye di kenn ci kilifa yi nekk PDS Parti démocratique sénégalais ci politique bi bërki dem danoo daje mu ni ma man mii kat Baye Fall la taalibe sëñ am di xadi la waaye seen jotaay bi duñ ko mën a te sagal ngeen mboolem Baye Fall kon moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax di ziar bu baax soxna Ba madame Ba finance ñu nekk finance di ko ziar bu baax a baax sëñ fàttewuñu it Baye Moustapha Seck Baye Fall doon topp émission bi moom it jàmbaar la lool sëñ Mansour Gueye di caméraman monteur Touba TV ñu ngi koy ziar bu baax moom it mu ngi bàyyi xel jotaay bi sëñ Mamour di bëgg loolu waaye Baye Ibrahima Dia fàttewuñ ko ni nga ko waxee dina am beneen jotaay boo xamante ne incha allah dina toog fii ñu mën a nag waxtaan bu wër a wër te di ko ziar bu baax a baax ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne Mamour ñooñu doon teewlu di la ziaraat bu baax di la bëgg nag maanaam dellu si bi nii namoon nañ ko lool barki maam Seera Fall suñu borom gën laa kàttanal tey nag di fi jaaree di leen ziar mbokk mi nga xamante ni moo fi bàyyi ko di bàyyi Modou Ndaw mi nga xamante ni leer la si bàyyi Fallou Ndaw bu bàyyi Cheikh Ndaw sunu borom dogal si réew yu sori ya Brésil fa la wàccee liggéey waaw yàlla na ko sunu borom dolli leer te jéggal ko di ko ziar mboolem njabootu bàyyi Cheikh Ndaw gi tàmbalee ko si bàyyi Amdi Ndaw di la ko ziar bu baax a baax sëñ Mamour te di leen ko masaw sunu bàyyi Ndiaye moom sëñ Fallou mi bokk na ci jiite daayira waaw sunu bàyyi bu baax bi ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla Baye Ndiaye Mokhadamatul Amda macha allah ñoom ñoo koy taxaw foofu sax pour ñëw ak yenn murid fa des tey jii sax sëñ Abom sëñ Fallou moo leen gane si foofu ca Brésil Baye Ndiaye mi bokk na ci ñi jiite daayira bi Baye Modou suñu rakk la doomi Serigne Fallou Ndaw ak Soxna Anta Soirée moom yàlla dafa dogal sax dañ koo boom ndax jamono yële lañ ko jota dóoru ñetti bali fitalu am nañu ne ñaari bali fital
waaye lu mën a xew daal mooy ca Brésil fa lañ ko dóoree fital maam ba mu jaaree woon ca nag nekk hôpital ba yàlla dogal mu wàcc liggéey tey jii la war a wàcc ci aéroport bi incha allah ñu war koo tertu léegi ci guddi gi ngir suba ñu jébal ko boromam ca Touba suba tamit la ñuy yemal ñaan gi yëpp ca njaarim incha allah doomu sëñ Fallou Ndaw la xanaa rek liñ ciy teg rek mooy fàttali lii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a wax nag dafay jëm ci ki nga xam ne moo yilif réew mi fii ñu toll ngir rek ñu gën a bàyyi xel doomi Sénégal yi nga xam ne ñu ngi foofu ci Brésil wax tamit ndax jamono yi yëpp ñu ngi leen di boom ba fi ne di am na koo xam ne itam ñu ngi fa boom mi ngi war a ñëw moom itam barki démb dañ ko boom te jamono yi yëpp te ñoom ñëpp dañ leen di dóor rek fital wax dëgg tamit loolu dafa metti su ko defee suñ ci kilifa yi mën a dimbali sax di waxtaan ak kilifa yi nekk foofa ngir tamit ñu gën a sàmm suñu doomi réew yi nekk foofa ndax liggéey rek ak bëgg a tekki ak bëgg a jariñ seen réew moo leen tax a jóg su ko defee itam ñu gën a am kaaraange ci ñoom bu baax a baax bàyyi moo du ñu ngi koy jaale mboolem famille Ndaween mboolem njaboot gi yëpp incha allah suba lañ koy ñaanal ci njaareem bu soobee sans borom ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen jaajëfal baax di ziar Serigne Cheikh Ndiaye jëwriñ nekk foofu ci Brésil ak mboolem daayira yëpp ñu nekk Argentine waaye di beral ñu ak ziar Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fële ca Paris muy ndog yeeg muy wiime beeg lu jëm ci mbirum Serigne Fall Fall ak lu jëm ci liggéey bi yëpp di ñaan ci barke Serigne Touba yàlla nañ ci dajeek ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall ci liggéey bi Baye Bara ñu ngi lay ziar bu baax di ziar Serigne Cheikh Mboup di ziar sama soxna Gueye di ko ziar bu baax di ziar mboolem ñu doon topp di ñaan yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba di ziar sëñ Momar Diagne waaye ziar bu baax a baax sëñ Lamine Ndiaye ak sëñ Ndiaga Seck ñoom nga xam ne ñuy topp Alaaji Ibrahima Wade nekkal Serigne Modou Binta Fall fii nekkal Serigne Fallou day topp rajo bi bu ñu ngi koy ziar bu baax a baax te di ko ñaanal tey xam taxawaayam bu baax a baax ci liggéey bi warkal ay soxna Ndiaye jaajëf xam naa dañuy wax kon sëñ Bara